salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar. ñaar ñi ngeen di gis kenn ki yor téléphone bi ci loxo bi ki ci des toog di jàpp Serigne Abo Niang la kenn ki tudd bokk ci kilifa diine yi fii ci Kër Niang ki ci des Mor Si la tudd nekk entrepreneur ñoo taxawal tente médicale bi nga xamante ni moom la ñu jagleel waa Kër Niang ci diiru ñetti fani màggal gi mu nekk bâche bu mucc ayib ay médecins yu xarañ niki noonu li nga xamante ni moo jëm ci ay garab ngir askan wi wala sax mur yi képp ko màggal si mën a faju te doo am benn jafe-jafe moom Mor Si mi nag bu ñu sukkandikoo ci Serigne Abo Niang bokk ci kilifa diine yi fii ci Kër Niang nee na moo financement bépp ay millions la jël def ko ci bâche bi ngir taalibey Serigne Touba yi mën a faju te duñu fay dara ginnaaw bernde yi njàngum xasida yi niki noonu ak njàngum alquran mi faju gi tamit daal dinay ñëw wàllis ci màggal gi mu mel ni bâche bi nag dina fi am diirum ñetti fan bu ne suba la màggal gi bisu màggal gi niki noonu tamit bu ñu màggalee ba xëy suba kenn ku ci nekk di nga faju moo xam mboolem feebar yi nga xamante ni daanaka dana gaar mur yi mu nekk fatiguement bopp bi metti yaramu tàng ak mbooleem yeneen feebar yu baree bari yoo xamante ni danay faral di dal talibé Serigne Touba yi ñoo di màggal si ñoom it ñu taxawal tente médicale bii ngir daal leen di jàppale ñu mën a faju te duñu fay dara bu ñu sukkandikoo ci Serigne Abo Niang. ginnaaw bi ñu sant yàlla jël ci yonent bi sant Sëñ Tuubaa bu baax a baax comme ni ko waxee rek bisu bi bisu bu Serigne Touba la bu Serigne Touba moom mooy yëpp dañ ko sant yàlla saa yu ñëwee nag juróomi at ci ren ji ñuy def couverture médicale bi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci bëccëgu Kër Niang di jàppale taalibe yi ci màggal gi lu jëm ci seen mbirum wér-gu-yaram loolu nag li ciy jiital mooy ak cant yàlla bu baax a baax di ci sant Mame Mor Si mi nga xam ne am lépp loo xam ne maam gis ngeen ko fi rek ci lu ñuy financé ci alal moom moo ko def muy bâche bi nga xam ne maam bâche nañ ko fi defal ko bâche ak yi mu àndal yëpp ci biir ak matériel yi nga xam ne indi nañ ko fi climatiseur yi muy docteur yi nga xam ne maam ñu ngi fi ñëw ak garab yi nga xam ne maam malade yi ñu ngi fa ñëw ndax képp ku fi ñëw dañ lay seet sa yaram faj la te doo fay dara ba pare jox la ay garab yi nga xam ne moom lañ gis yow te doo ñu fay benn dërëm. Touba waaw bisimilah. Touba dañoo nekk ci période tàngaay di wax mois de octobre septembre day wax période tàngaay bi day bëri yaram yi day bëri fatiguement yi tax képp ku fi ñëw feebar yi nga xam ne moom lañ gën a gis ci nit ñi mooy fatiguement faj yi jàppale leen ba nga xamante ni maam day ji ak soo kër yi ñu bëri fa ñëw si suñu paree maam ci liggéey bi nga xam ne dañ koy def lu mu gàtt gàtt maam day ci am 300 personnes wala 500 ay quelques personnes wala activité boo xam ne Mame Mor Si moo koy def ci alal waaw ñu ngi sant bu baax a baax ba ñu tamit la koy coordonné moom maa ngi koy taxaw lépp loo xam ne maam mi ngi def maa ngi koy taxaw ba gars yi ñu ànd ñu jàppale ci liggéey bi ba ñu noonu kon nag lii loo xam ne ñun sëriñ bi rek moo tax mu koy def nag ginnaaw yàlla ñu def sëriñ bi moo tax mu koy def waaye ñun askan bi nga xam ne ñoo fi nekk dañ ko gën dañ ko ak cant ma yàlla suñu borom yàggal ko fi taxawoo ko ba lépp loo xam ne nag yéen ko liggéey sëriñ Tuubaa ci dëkk bi doo tax ko def fii ci askan bi kër suñu bàyyi suñu borom dañ ko kat dañ ko dëgëral ba lu ci def rek bu dee def ko fukk ndax lii juróomi at ci ginnaaw doo commencé waaye ba léegi gis nañu affaire bi yëpp da ciy gën a dugal loo xam ne gën a yokk ndax xel comme place bi nga xam ne indi ko fi xel baax na parce que fenn ci ay 1 million ay matériel ay garab yu indi parce que jege na ay 2 millions 3 millions ak yeneen yi ci biir yi xam ne mënu si ko waaye ku liggéey seen tubaab daanaka maam mënu si ko xam ne ñu def ci cay jaaraat ñu def moom moo ko xam yëmul ci loolu kese yëpp
ndax bi nga xam ne léeg-léeg ñu indi fi ay malade yoo xam ne dañuy bindal ordonnance sax lu am ci garab yi ñu jënd. waaye day toog ci buntu bi namm ko sax day loolu li mu ciy def moo tax ñii tuuti ko fekk moom bu sori benn yoon. ñu ngi toog ci buntu bi malade bu ñu bindal ordonnance te ordonnance bi amul ci bagage yi day génn jox la xaalis jox la xaalis ndax bërëb bi li nga xamante ne mooy am na collaborateur ak état bu Sénégal comme wàllum permission ak ndax am na ay médecins yoo xamante ni ñëw nañ inspecté bërëb bi laata ñu koy fi taxawal. ay docteur yu mag ñoo fi nekk ñoo fa demal ci ay fajukaay bi mu duggee ci biir fa la ñuy bàyyi lépp loo xam ne ñu fi def am na norme yu war jaar yëpp jaar nañ Moussa Dieng ak cycle boo xam ne couverture médicale bi comme ni ko barab bi amee ñaata bis lay am ci màggal gi. dana am ñetti fan. bu ñu suul màggal bi. suul màggal bi suul soog a. waaye gis nañu daal am na lépp mbooloo bi xam nañu. dañuy fi jógee tamit. mais dañuy sant bu baax a baax di am ay alors comme corona bi ci jamono ji ñu toll fi la ñu fekk ndax am na ak soppeeku ci seen am ci seen organisation par rapport ak Covid bi ak jamono yi passé woon. waaw moo tax bu ñu ñëwee gis nga ko ñu demee tey jii génn ci biti espace bi nag ko ay naan dara fi ñu entré malade yi ak ñeent malade yi ñu ngi ak docteur yi sama poste mais vraiment dara ñu lañ mën a wax yi war a jël ci biir corona bi bàyyi nañu xel loo xam ne moom luy dimbali ci jàmm bàyyi nañu waaye lii daal macha allah daal daal moom suñ ko boo ko def yokkute wér ndax diwén am na ñeneen xalaat ci liggéey ndax moo ni moo déggee ñu yow xale saa su ne mbir mi daal da koy def ci liggéey sa fër ndax xam nga daal lépp lu ci def day fekk bu déwén di am doon bis day gën a yokk te noonu mu taxawee ci biirum sax noonu la taxawee ci seen ak seen lépp lu ñu mën a daal ñu ngi sant bu baax suñu dem ci kër yi tëdd ñu koy gàtt wala ñu koy day ñëw fu teeku ànd ak yëpp ànd ak moom dafa liggéey si yëpp lekk naa di nga rek mooy liggéey ci dara xam-xam la ci lépp liggéey def moom ci xeetu alaaka ay gerte ak barab léegi lépp ci macha allah sëñ Mor bu fekkee am nga ay kàddu yu ndaw yoo ci sànni yaa ngi doon wax doo bëgg a wax sax waaye comme mënut a ñàkk moom waaw baax na macha allah jërëjëf. ginnaaw kàddu yu Serigne Abo Niang yooyu bëggoon nañoo jël ki nga xamante ni moom moo di médecin bi jiite tante bi waaye mujjul antu ginnaaw xataayu màggal gi ak yi ci aju moo taxit ñu ngi ci jéggalu bu baax a baax waaye lu mën di xew rek mbir mu ama am solo la ndaxte taalibey Serigne Touba yi ak mboolem jullit yi ñoo fi daje di faju te duñu fay dara niki noonu ni ko Serigne Abo waxee bërëb bi bërëb la boo xamante ni état yëg na ko laataa ñu ko fi taxawal maanaam ñëw na inspecté li nga xamante ni moom moo di bërëb bi ak xool matuwaay yi ñu fi jël yëpp laata ñu leen di bàyyi ñuy amal seen liggéey donte sax Serigne Abo leeral nañu ni ñu amul benn yoon boo xamante ni état def na financement am ci bile bërëb ngir daal di jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñooy taalibe Serigne Touba waaye daal li mu xam ne tam leer nañu mooy que ni ñoom ñaar ñoo jël seen ay matuwaay ñoom ñaar képp dong taxawal mbir mi ngir jàppale taalibe yi ñu faju te duñu fay dara kon mbokk yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jox dig daje beneen yoon incha allahu rabbi ci Kër Niang TV te di leen ñaanal màggalu jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absar